waji dafa def cinéma sax quoi parce que bu toge nan euma champion d'Afrique kenn duko xajamal cinéma la ma def sax ba paré mom muy xajamal hein mom champion bi bo xamné 97 la lo xa upp 20 ans nga top diko wax nan ay bu ko xagn xajamal bu gan xajamal hein ah wali préparation bi danaka finition bi jeexna man tukki won na fi mais tukki moti ko ci leneen la won benen affaire bu ma won nek ñibisina bo li dess ci combat mo xuna ni fi la koy defé rek ak staff bi nga xamanteni ñom la am habitude di préparer le combat wa di ñaan yalla dal yalla fekk ak dal di ñaanal pap Thialis nak bu baax parce que fokk ñu encourager ko ñaanal ko bu baaxa baax ba parce que combat bi daf ci daj choono ñu bari demo nañ bañ du am tay man suma bëggulona bëré ak ma sét dama ko naan dama séti leneen mom su bëggulona bëré ak man day séti leneen parce que demone na ba xat bañ tollon fofu dina remercier nak ay quelques personnes yo xamanteni vraiment dañu sonnon ci combat bi trop liggéey ci liggéey metti ko melni Max Mbergane dafa liggéey ci combat bi lu dox ci dox yo xamanteni dox suuf la bëggul kenn waxo mais dafa ci dox lu bëré ñu ko ci remercier bu baax ba di ñaanal Pape Thialis bu baax di wax Sénégal yépp génn jàppale ko parce que moom def na devoiram kon ñun mbëri ñoo des ak peuple sénégalais bi ñu jàppale ko te xam ne le 28 fête la boo xamanteni fête bu mag la ñuy ñaan le président de la République comme moom lañu tuddee tey drapeau bi muy combat royal ñu ngi koy souhaité tey bu ko jotam mayee mu ñëw si tribune bi comme ni mu demee supporter ji Lyon yi fële si Russie ñu ñaanal lien bu baax di leen féliciter di leen remercier man démb dama jubilé ba sonn di leen ñaanal ñu jël coupe du monde bi indi ñu ko Sénégal ñu bëgge ba nga xam ni jour combat bi sax inshallah dañ leen ni indi coupe bi Stad Amitié mu nekk une belle fête bu mag a mag jërë ngeen jëf.